bu Caaroy ndeysaan maa la wax loolu moom mooy combat spécial ñu xool ba xam aja téléspectateurs yi maa ngi kontaan ci yéen sama xol a ngi seet lool Boy Niang mi ngi jóge ba Caaroy la doomu Caaroy la maa la wax loolu doomu ndeyam tamit léegi mu ñëw Kara Dollé numéro 2 ndeysaan gis nañ ko seen open press bi ñoom ñaar suba lay ñëw waaw mi ngi noonu xam nga ne loolu ñaari nit ñu bokk ñu Kara Dollé moom mooy def spécial suba bi ndeysaan ay ca mu ngi noonu di xool xale yi di defaraat seeni ngemb amul yàq la nekk ne ñuy roof ngembam arbitre bay xool moom ak entraîneur am Boy Niang pare na sama doomu baay la monsieur le président du CNG il est là monsieur Malick Ngom lii mu sol mu weex tàll di yére di tubéy di dal noonu la xolam mel te la paix la woote ci jàmm lay dox te jàmm dongo koy ñor mi ngi doon boo gisee ndeysaan ma ngay ree xanaa xamoo ko sant Ngom foo ko fekk day ree ku sant Ngom day bëri jàmm bëri tiitar ku sant Ngom ay bëñam dañuy weex ay waay jëlal ma Malick Ngom waay monsieur le président nuyu naa la yaa baax oh là là cey loolu nii la mel kookoy Malick Ngom ndeysaan le président du CNG xeebul kenn xeebul benn bis toujours Père Babacar mu ngi ci côté am jooba juba borom sant bu neex bi yaa xew mu ngi noonu gars yi ñoo ñooy waa CNG ndeysaan ay ca amul yàggal pare na amul yàggal nee naa la pare na mu ngi noonu di dox di ñëw na ndeysaan arbitre baa ngi noonu di leen xaar Boy Niang numéro 2 toj na nen bi toj na amul yàggal ñam na ba pare jël roof ci ngembam ndeysaan ay waa yàq nga cuuj ñaari cuuj yooyu noonu mënoon nañoo jur ñaari ngundu ginaar mënoon nañoo jur ñaari kaafu ginaar ko ci toj nan gune mbaa nga omelette yàq nga cuuj tey ñu ngi jël consigne ma ne ko ñu ngi jël consigne règlement bi am ci digg géew bi pour ci fle boole leen di leen tàqale maa la maître du terrain je suis monsieur l'arbitre est-ce que dégg ngeen ma ñu ne ko waaw laaj na ay jugeem pare nañ mu ngay repositionné wu Boy Niang numéro 2 mu ngay wax xale yi arbitre ba sifflé na le combat spécial d'aujourd'hui le combat spécial de ce soir Boy Niang numéro 2 moom moo ñëwoon ginnaaw jiital pied gauche amul yàggal jàkkaarloog ni bàyyee ko teewoon jiital moom it pied droite garde normal fausse garde dinañ xeex dinañ bëre ndeysaan journée Badiane production 6 décembre 2025 fii ci arène nationale deuxième journée ouverture saison 2025 2026 xale yaa ngi noonu ña ngay bëre ña ngay dégluwante ñu ngi ci digg géew bi ndeysaan Boy Niang numéro 2 l'enfant chéri de Thiaroye le golden boy de Thiaroye amul yàggal l'enfant chéri de Tivaouane le golden boy de Pekes mu ngi noonu ndeysaan ña ngay dox di demee wet amul yàggal a jàkkaarloog ñun ndax dina ko yàggalam teeg ndeysaan Boy Niang numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw ay ca ma ngay yoot ma ngay dox nank di dem ci kaw moom Boy Niang numéro 2 amul yàggal wàcc na toog ci ay tànkam du ko yàggal amul yàggal wàcc na toog ci ay tànkam nee naa leen du ko yàggal déedéet ñu xool lan moo xew wala lan mooy xew ñoom ñaar maa la wax loolu amul CFA mon ami xaalis bu bëri bi Boy Niang numéro 2 amul yàqalaat bu kenn amul yàqal dina ko yàqalam du ko yàqal amul yàqal ndeysaan amul nee na du ko yàqal waaye daa mel ne amul yàqal lañ wax wala amul yàqal buñ ci doon du ko yàqal waaye nañ xool dina ko yàqalam dina ko yàqal amul yàqal la amul CFA sama xarit la kenn du moom amul CFA waaye ndeysaan Boy Niang ngay direeku di dox ci kawam Boy Niang day dem amul yàqal freiné na ko ma ngay dox ci kawam jàpp loxo jàpp baaraam lewato déggi tànk déplacé wu tibb suuf arbitre bi nee la ñëwee nii Boy Niang numéro 2 avertissement verbal des deux lutteurs samp leen ci digg géew mi ngeen bëre
engagement la soxla bu engagement amul avertissement day am arbitre ba soufflé waat na Boy Niang dellu na position ba mu nekkoon ma ngay kabaaraat ndeysaan amul yàggal ñaan na moom it même action Boy Niang sànni na coup Boy Niang sànni na coup Boy Niang numéro 2 arbitre wul Boy Niang signalé na Boy Niang signalé na protestant bi daa mel ni daa am lu ci ne noonu ñuy xool protestant bi ndox lay dem jëli ji noonu ndeysaan moom mooy Boy Niang numéro 2 Boy Niang numéro 2 moo nekk noonu waaw loolu la lu mu teg foofu poosé bi xanaa daa poosé ba la dindi ma ni ko poosé ba la dindi Cheikh protestant ba cey mbër yaa ngi noonu des fois nga gis ay borom ba ñu weex tal rafet muy 32 yu mat sëkk nekk te lépp poosé la maa la wax loolu Boy Niang ñëwaat na arbitre ba suuf la waat na Boy Niang door na amul yàggal jël ko amul yàggal daw na jàpp Boy Niang génne na ko bal na ko Boy Niang sukk na benn zone jugaat na taxaw amul yàggal la ko bal Boy Niang am na ñaari loxo ci ngem arbitre puusal Boy Niang am na ñaari loxo ci ngem Boy Niang am na ñaari loxo ci ngem amul yàggal da koo bal di ko déglu xeex la ñuy def taxabal añ wala lan day for jëli ko bu sigee mu ànd ak moom placage wala lan mooy xew ndeysaan xale yi lu ne mun na fee am sigi waat na amul yàggal la ngi door ci bopp amul yàggal la ngi door ci jë maa la wax loolu Boy Niang lan la bëgg Boy Niang kor na ko fàq mu ngi koy bal mu koy añ am na ñaari loxo ci ngem bàyyi na ay waay arbitre puusal waay ndeysaan jëloon na loolu Boy yàggal li muy bëre bu cherché ngem amul ngem da koy bal bëgg a tël loxo mu daal di génn waaye Boy Niang numéro 2 ñaari loxo ci ngem lan la bëgg da koy forcer mu ñëw da koy añ ba mu jug caxabal ko mbaa mu ànd ak moom mbot lan la xeex tàkkalikoo lan mooy am laa ilaha illallah amul yàggal combat bi yàgg na Boy Niang numéro 2 doon na sa turandoo xanaa Boy Niang numéro 1 attention le fils de De Gaulle mu ngi noonu bii bu caaroy bi la Boy Niang numéro 2 ndeysaan mbokkum yaayu Kara Dollé ndeysaan na bu yaa daan waay ma ngay wax lu neex attention Boy Niang numéro 2 lan la bëgg amul yàggal ak Boy Niang numéro 2 jàppante nañ ba léegi ñoom ñaar fi mbot mun na fa am xar jëppet mun na fa am maa la wax loolu placage mun na fa am mbot ma attention door na ko amul yàggal la ngay door waaye Boy Niang a ngay fayu koraat na o Boy yàggal lan la bëgg Boy Niang ndeysaan loolu baaxul ndeysaan lan moo mun a am fii laal li mun na fa am kal mun na fa am ndeysaan Nabou Yane daanay wax loolu boo leen déggee may tudd saan yi nekk ci ndey rek xamal ni Nabou Yane daana téye micro ba moo tax saa bu ma waxee ne ndeysaan waaw maa la wax loolu ma ne ko amul yàggal ak Boy Niang numéro 2 Boy Niang est-ce que rëbb boobu ngay rëbb baax na sa zone gauche boobu noonu bu baaxee exploité ko bu dee loolu baax na da nga koy exploité moo gën wóorul mun nga cee perdal mun nañ la cee wër nombo amul yàggal da laa tiim Boy Niang bi nga sëggee dafa yàgg da ngay jéem a sëggiwaat tamit ak jën matu sama yaay booy bi ziar naa la ci loolu ne c'est loolu xale yaa ngay bëree mooy borom la waaw borom drapeau bi ndeysaan loo wax ci drapeau bi biñ na tudde Mass de ce soir combat des spécial d'aujourd'hui ma bàyyi Seydina xool na ma nee na naa bàyyi sama yaram day tàng Souleymane des fois bu ma tegoo ci tubaab bi du ma bëgg a noppi ndeysaan Boy Niang numéro 2 ak amul tàgg moom seen anglais yi moom ak ne yaa ngi ne liggéey bi làkk dara baaxul an kañ ñoo dégg ñu anglais kooku xam naa day saboté kooku xam naa day saboté déggul anglais déggul anglais billahi déggul anglais mais daa kër mais li mu làkk nii anglais bu déggul la mais commandé day saboté ki mu ci commandé moo déggul déggul xanaa Omar Faye la Boy Niang numéro 2 ak amul yàggal combat spécial de ce soir journée Badiane Production comme j'ai l'habitude de le dire comme j'ai l'habitude de reporter les lutteurs qui sont au milieu du rond central oh là là loxo yaa juna ca kaw amul yàggal jokkas na pour mbir bi idi séeréer bu xees maa la wax loolu attention Boy Niang moom it jokkaas na
loxo yaa nga ca kaw ba léegi jegante leen ngeen xeex boo leen bëggee xeex jegante leen ngeen